waat na leen ñoom ñaar arbitre woowaat na leen ñoom ñaar sifflé waat na combat ba Djone War ak Douha tey suba heure bi dina am ménagère bu dul tal kenn Seydou Fall lay wuyoo tey suba heure bi Mor Kankang war a jàkkaarloo Diop de daw dañ jàppante ñoom ñaar dañ fay yàgg seen jàppante bi am na ku dem ardo Djone War dem na ardo seen combat baa ngi bëgg a yàgg de yooru waat na waaw boo toogee yàgg di nga jóg Djone War cey jara na moon naa sa loxo yaa mën ñaari xale yi seen combat bi mu ngi bëgg a yàgg nag Djone War ak Douha lamb gone du luy yàgg waay chaque jour de loolu laay wax lamb xale war ta yàgg vite fait la war a nekk ña ngay puusante ñoom ñaar Djone War day naacaat arbitre sifflé na mu dóor ko avertissement waat na combat bi jàppante waat nañ ñoom ñaar même position la ñuy jàppante mu ngi koy jéem a kal moom Djone War Douha ngay rasu Djone War ak Douha jàppante nañu ñoom Djone War a ngi koy xëcc di ko jéem a lalli Douha ngay bañ jaara mu ngi koy jéem a lalli muy bañ daw na dàqu ko Douha ngay rasu Djone War a ngay forcé avertissement Douha day jël avertissement ku nekk am nga benn avertissement arbitre sifflé waat na arbitre sifflé waat na combat ba jàppante waat nañu ñu ngay puusante rek ñaari xale yi seen combat metti na Djone War a ngi koy puusaat daw na kal ko mu mbot ko ñu seddoo jël ba ñoom ñaar ña ngay bëre suuf ñoom ñaar botti na ko ñoom ñaar ña ngay bëre suuf ñoom ñaar botti na ko Douha daan na Djone War jël ba amul benn werante ñoom ñaar ànd nañu Djone War daan na Douha daan na Djone War